asalaamaaleykum daleen ak jàmm dàq bi ñu dàq élection présidentielle te ñu ko amal fare ci nguur gi jaarale ko ci niilal bi nga xam ne moom la njiitu réew mi niilal décret bi nga xam ne moo doon tax ba ñëpp ñi nga xam ne dañoo bokk ci jongante bi ñu woolu leen ak it loi constitutionnelle bu yees bi nga xam ne day aju ci article 31 bu ndeyu charte réew mi te waa député majorité ànd ceeg waa parti démocratique sénégalais amaloon ko ci assemblée nationale loolu yëpp nag taxul benn yoon ba Sud Quotidien di ëttu yéenekaay bu groupe Sud Communication di xamle ne bi le dàqub élection wóoragul li ko waral mooy conseil constitutionnel bi nga xam ne atum 2016 àdduna woon ci diirub mandat président de la république tey jii nag moom mooy bum di bum mi moom rek moo am sañ-sañu xool ay loi ne sàmmontewul ak ndeyu charte réew mi loi bu yees bi nga xam ne moom lañ ko nar a yeggee bu ko neexee it jaar fa mu jaaroon ci atum 2016 xam le ne sàmmontewul ak ndeyu charte réew mi bu ko defee élection yi ci app bi ñu ko jàppoon la ñu koy amal bu ñu jógee ci conseil constitutionnel ñu jàll ci njiitu réew mi président Macky Sall ci conseil des ministres muy gën a firndali ni fas yéenewul bokk benn yoon di gën a firndeel kóoluteem ci premier ministre di Amadou Ba ci biir conseil des ministre ba tey digg na ne danañu def seen kim kattan ba yëpp jaat ci yoon ngir ñu mën a amal ay élection yoo xam ne ci jàmm lay lalu wàcce tension yi si boppam moo ko soxal bu ñu sukkandikoo ci bés bi la jour ndax woote waxtaan bu yaatu lu ko soxal la mu gën a féddaliwaat kóoluteem ci Amadou Ba bi nga xam ne moom it nangu na ñu dàq yooyu la jongante ci jamono joo xam ne nag ñu bëri ñu ngi tekki seeni nomba tànk njiitu réew mi ngi soññ ñooñu lee ñu fexe ba def benn say waa bés bi la jour di xam le ne nag bu ñu moyul danañ teggi loxo ñu bëri ñoo xam ne dañoo jàpp ne wàllu politique moo leen yóbbu ci kaso yi waaye nag mbirum Ousmane Sonko nag moo ci ëlëm suñu naataangoo bi lee ñu des ak président Macky Sall bi nga xam ne tey la gën a dëggal ni ubbi ay waxtaan yu yaatu ci mim réew moo ko soxal njiitu réew mi bi nga xam ne nag nangu ne moom moomule moo tax ba ñu dàq jongante yi Amadou Ba moom it weddiwu ko benn yoon tegu ci tànk président Macky Sall place bi nga xam ne fa la Amadou Ba ne woon teggiwu ko fa benn yoon bu ñu sukkandikoo ci 24 heures diggante njiitu réew mi président Macky Sall ak Amadou Ba di njiitu gouvernement bi nag ëlëm na loolu waa tribune dàqante diggante muus ak jinax daal la ko gën a gisee ndax ku nekk ci ñoom wan na ne sa morom ne tey laa la gën a wóolu loolu yépp ngir élection yi mën a jaar ci yoon ak lu mën a am yor bi moom li ko wër ba wër mooy njiitu réew mi wéet na lool ci dàq bi ñu dàq yi la jongante li ko waral mooy waa États-Unis Union européenne ak commission bu CEDEAO dañu xamal njiitu réew mi ne bu yeboon mu fexe ba élection yi ñu amal ko ci àpp bi nga xam ne moom la ñuy jàppoon ci jamono joo xam ne nag ñeneen ñoo xam ne it ànduñu benn yoon ci décision dàq yi la jongante yóbbu ko ba fukki fan ak juróom ci weeru décembre ci at bi ñu ne mooy ku jéegi bu ñu sukkandikoo ci Sud Quotidien ci seen jàkkaarloog taskatu xibaar yi démb mbëri war a bokk ci boobu la jongante dañoo woote ñu def benn say ngir jàkkaarloog président Macky Sall loolu tax ba waa l'info ni candidat yi dañoo jug taxaw temm ku ci mel ni Aliou Mamadou Dia bu PUR mu ne Macky Sall moo waroon doon gardien de la constitution dafa wan àdduna wërngal këpp ni du noonu la fas yéene taxawee Mamboy Diaw it di xamle ne li ñuy dund ci jamono ji warul benn yoon ndax àdduna wërngal këpp ñoo ñu teg bët di ñu ko këli Aly Ngouille Ndiaye ginnaaw discours bi nga xam ne moom la amaloon décision bi nga xam ne moo jaadu woon mooy mu niilal gouvernement bi dem ci jongante yi te duñ ci ànd ak seen mbër Thierno Alassane Sall di beneen mbër it dal bu baax a baax ci président Macky Sall moom it muy xamle ne ñi fare biti réew wane nañu ko ne ci dàqub élection yi lee dana ci wéet lool di ci fal ni guleet président de la république jël bikam moom dong ne day dàq yooyu la jongante moo tax it dañoo war a taxaw ne du ca dal ginnaaw ni ñu tegee lii di FC 25 waa quotidien ne kuréel bu yees la ngir ku jege ñoom daal lenn rek leen soxal fi mu toll nii mooy ñu amal jongante yi ci ñaar fukki fan ak juróom ci weeru février ñeneen ñoo xam ne it wane nañ ne ànduñ ci mooy waa forum civil ñoom nag dañoo fas yéene wàcc ci mbedd yi ngir wane seen ñàkk ànd ci boobu la décision ñàkk ànd ci décision bi nga xam ne moom la ministre bi ñu dénk wàllu communication jël ba jëlee ci loxob Walfadjri seen licence moo métti lool taskatu xibaar yi jaarale ko ci seen kuréel bi di CAP door nañu xeex bi tey jii dañoo am ab bataaxal boo xam ne ñoom ñëpp a ko bokk siiwal ñu duppee ko Moussa Bocar Thiam moom mooy layool njuumali nekkinam ci bopp ministère bi ñu dénk wàllu communication daal kenn dootu ko fàtte taxawaayam bi nga xam ne moom lay amal saa su ne mel ne ku bëgg a salfaañe sañ-sañu journaliste yi ginnaaw gi mu njëkk a dakkalee nag ci diirub fanweeri fan programme Walf TV coow li ne woon na kur ñu yàpp ni loolu dana tax mu deltu gannaaw ci taxawaayam bile waaye dafa mel ne tey la ci gën a dogu ñu koy fàttali ne nag fexe ba noppil li nga xam ne mooy Walfadjri moo ko tax a jóg bu yeboo mu xaddi Walfadjri nag ñu bëri ci taskatu xibaar yi jaar nañu fa te it fa lañ leen tàggatee waa kap jeexale seen bataaxal bi nga xam ne ñoo ko bokk siiwal tey jilee di xam le ne nag ñoom araftuñu te xëppuwuñu kenn waaye képp koo xam ne da nga jóg ngir tere journaliste yi def seen liggéey di nga jàkkaarloog ñoom ci wàllu tàggat yaram li ci gën a fës bokk na ci finalu Coupe d'Afrique bi nga xam ne dana am ci diggante Côte d'Ivoire ak Nigéria Côte d'Ivoire daal def na kéem kàttanam ba bokk yooyu le final Nigéria moo dóor waa Afrique du Sud ginnaaw gi ñu demee ci série tir au but Côte d'Ivoire moom génne ci Coupe d'Afrique bi waaye RDC dóor leen ci benn bal ci dara waa Nigéria daal dañoo fas yéene diranteeg mbagg ak waa Côte d'Ivoire ci jamono jooju waa Stade di xam le ni ci Coupe d'Afrique boobu leen nag gaynde yi nga xam ne ñëpp a ngi leen tudd fu mu ne te bàyyi leen xel bu baax a baax bokk na ci Edouard Crépin Pape Gueye ak Lamine Camara lii moo gënoon a fës ci ëttu yéenekaay ñu xëyandool yéen doog jàmm